mbokki talibe yi mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yi mboolem fu ci waay toll tey dégg sunu kaddu ñu ngi leen di boole nuyoo bi nu yàlla boole muy nuyoo jullit ak moromam moo di assalaamu aleykum wa rahmatullah boole nu seeni nag ak mbooloo mi ñu àndal ngeen xam ne noo ngi waajal bis bu mag bis bu tedd bis bu sant ak fàttaliku ak ñaanal sunu sang ba mawlaana seyxina sëriñ Tuubaa sëriñ Saliou noo ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa xalifatul am suñu borom yàggal ko fi ak njabootu borom Tuubaa gi yëpp noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Cheikh Mbacke ibnu sëriñ Saliou ak njabootu sëriñ Saliou gu yëpp di ñaanal itam sëriñ Moustapha Modou Mbenda noo ngi ñaan yàlla mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Sidi Ibrahima maam Cheikh Ibrahima Fall di nuyu baax Cheikh Seydina Ali Mouride Sadikh ak mbooleem njaboot gi yëpp mbokki jullit yi mbokki talibe yi boo leen seenee sunu jëmm rek xam ne borom tawfeex saay bu wootee rek benn bis lañu am mooy bis boo xam ne ci lañu amee ngërëmul yàlla di bisub sant ak fàttaliku ak ñaanal sunu jàmbaar ja Mawlana Seyxina Sëriñ Saliou bis boobu nag noo ngi koy amal samedi la 17 février bii nu jëm incha allah ca Medinatul Munawwara ñu koy wax Medina ci barab ban rue 5 angle 16 barab boobu nga xam ne sunu jàmbaar ja bu fekkee ne mas naa dëkk ci ndakaaru ay at mas nañoo jàppane foofu la muy rue 5 angle 16 mu dëkkoon fa nekkoon fa ak njabootam nekkoon fa ndax ñun Sëriñ Saliou mooy sunum sëñ Tuubaa te fu borom Tuubaa mas a jaar ñu ngi koy màggal ñu ngi koy fàttaliku kon dëkk gëm fa dëkkoon nekk gëm fa nekkoon moom la ñuy fàttaliku waaye itam di ko ci ñaanal ndax amuñu lu dul sëñ Saliou mu dimbali ñu xetti lu ñu fu ci waay mën a toll ci àddina rek ak koo mën a doon ak foo mën a bokk rek yëgal na sëñ Saliou dimbali na la bis bii nuy woote mu bisub cant la mu waxoon ne rus na ma jamonanteeg nit mu xam sama tur yu faatu dem sawara loolu rek day na sëkk ak cant sëriñ Saliou Mbacké kon képp koo xam ne yaa ngi seetaan suñu kaddu ak foo mën a nekk nga xam noo nga ñàkk noo xam boo yëgee ne sëriñ Saliou defal na la dara ñoo ngi lay woo ci bis bii nu àndnoo sant sëriñ Tuubaa sëriñ Saliou cant gi nag iman la islaam la ihsaan la iman gi mooy cantuk xol waaye du yem ci iman dañ koy islaam mooy dañ koy wax waaye du yem ci islaam waaye dañ koy ihsaan mooy jëf mooy woo mbokk yeeg xarit yeeg am di jàmm yëpp ànd ko diwaanul sëriñ Saliou yëpp ci njiitulu sëriñ Jibril Sima mu ànd kook mbokki taalibe bi yëpp ci soxna yëpp rek ñoo ngi leen woo bàyyiwunu kenn bàyyiwunu ñenn bàyyiwunu fenn képp koo xam ne rek borom tawfeex séq na ak yow dara wala diwaanu sëriñ Saliou bii membre diwaan bi muy góor ñi muy jigéen ñi képp koo xam ne seen nga sama jëmm ji maa ngi wax waxaale la ñëpp képp koo xam ne ni ko suñu am lante naa ak yow ba mas na yëkkati jenn taraanga defal la ko maa ngi lay woo ci bis bii képp ku ma ci lebal nag ma ci lebal ku ma ci fay si bor nag moo ci fay si bor benn bis bu bis bii rek lañ am mooy suñu lépp ginnaaw màggalu borom Tuubaa gii bis bii rek lañ am ku ci nekk borom Tuubaa sédd na la bis waa daaru am nañ bis daaru salaam am nañ bis waaye ñun donga yi ñun ndaw yi sëriñ Saliou bis bii la ñu am ñun waa diwaanu sëriñ Saliou bis bii rek lañ am kon noo ngi ci woo mbokk jullit di ci woo mbokki taalibe bi yëpp bis bi nag dañ ci darajaale Sayyidina Aysatu Gaawaan bintu Xaadimu Rasuul salaam mi nga xam ne borom Tuubaa moo ne mooy ndeyi murid yi ak soxna Fat Ja magam ju baax ja noo ngi ko tuddee itam parrain bi di sëriñ Abbas ñu ngi koy woo sëriñ Abbas Mbay di sët ci maam Cheikh Mbay di ak njabootu sëriñ Sam Mbay gépp ak njabootu Baay Jili Mbay gépp ci Louga kon waa Louga bu kenn des na ñëpp ànd ak sëriñ Abbas jàmbaari lislaam jooju jàmbaari sëriñ maam Cheikh jàmbaari yoonu murid ndaw ñëpp nañ ko ànd ak moom ñëw fii ci Ndakaaru ñu ànd sant sëriñ Tuubaa sëriñ Saliou Mbacké mooy borom bis bi noo ngi ci woo itam sëriñ Masamba Lum ca Touba di kennal borom Touba bis bi noo ngi ci woo mbooleem kilifay diine ak kilifay at yi bàyyiwuñu kenn képp koo xam ne borom tawfeex mas na laale ba dara mi ngi lay woo ci bis bi programme bi ñi fi jaar ñëpp wax nañ ko kon la ci des rek mooy di woo ñëpp buñ ci eggee way dawlu yi nga xam ne dañoo àndoon ak ñoom ñu leen fàttaliku ci bis bi di leen dugg ci biir fàttali gi ñu fàttaliku sëriñ Saliou waaye loolu nag kenn du ci fàtte jàmbari lislaam ji nga xam ne maanaam mooy sayru sëriñ Saliou muy sëriñ Béthio jàmbari lislaam di jëmm joo xam ne képp kuy jëf ak cant moom nga ci jàppale moom nga ci dimbali waruñu ko fàtte ndax jàmbari lislaam la jàmbari sëriñ Saliou la jàmbaar la woon joo xam ne ñun mooy suñu roy waaye di suñu royukaay di ko xam ne moom mu tuddoon boppam muy cantaakoon kon nag mënuñu cee ñàkk bañ a fàttaliku sëriñ Béthio ñoo ngi ci woo njabootam gépp sëriñ Saliou Thioune digal fu mu mën a nekk ñoo ngi ko ci woo ak sëriñ Xaadim Thioune sama waaja ak sëriñ Saliou Midadi ak mboolem njabootu sëriñ Béthio gi ñu leen ci woo di ci fàttaliku sëriñ Jibril Seen nga xam ne kenn ci njaboot gi muy soxna Yasu waajuram nañu di ko ci fàttaliku ak ki nga xam mooy soxna Binta Balde
moom ñu ngi ko ci woo dëkk ca koñ ba doon jàmbaar di ku baax di waajur ci xale yi ak it kii nga xam mooy soxna Fatou Soumaré moom it nga xam ne ku bëggoon bis bi la daan ci def ñaqam daan ci def alalam ñoo ngi ko ci rendre hommage di ko ci fàttaliku di ci woo ak njabootam gépp ak kii nga xam mooy soxna Koddu Mbay moom it ak njabootam ñoo ngi leen ci woo di ci woo ñëpp di ci woo jëmm ji nga xam ne mooy waajuru sëñ Fodé di jëwriñ ja nekk yaraax muy waajuram di sëriñ Fay moom it ñoo sëriñ Diouf sëriñ Aline Diouf moom it ñoo ngi ko ci rendre hommage di ci woo taawam doomam ak njabootam gépp muy sëñ Fodé ak sëñ Paate ak mbokk yi nekk yaraax yëpp kon daal bis baa ngi nii noo ngi ci woo ñëpp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullah Mawlaana Sëriñ Tuubaa Sëriñ Saaliw Mbàkke assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh